xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Waly Diouf Bodian di directeur général bu port autonome bu Dakar ginnaaw boo yoonu réewu Sénégal sàkkoo ci yoonu réewu France ngir ñu daal di leen di jébbal kii di Madiambal Diagne mi nga xam ne akub mandat d'arrêt international lañ daal di wékk ci ndoddam te yoonu réewu France daal di bañ li ni mel daal di koy daax ba le 3 décembre 2026 bi ñu jëm kii di Waly Diouf Bodian yëkkati na ay ŋàññ daal di koy jëmale ci yoonu réewu France ci seen taxawaay si li ni mel kii di Waly Diouf Bodian ne lu leer ba am moom mooy que ne actuellement délinquants sénégalais yi fi nga xam ne moom moo nekk seen paradis maanaam seen aljana du fenn fu dul France ndax ne yoonu réewu France daa bëgg di laax ñoo xam ne dañuy nekk ci réewu Sénégal di amal naka sudut noonu te ne luy firndeel kàddoom yooyee moom mooy que ne yoonu réewu France ci dossier Madiambal Diagne bi dilatoire la ci nekk di amal maanaam di taawu mbir yi ngir kookee di Madiambal Diagne mun faa gën a daal di toog ginnaaw ba kookee amalee ay mbir yu doy waar ci réewu Sénégal daal di laal alal boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk nee nag li ni mel bu àntoo daa fekk ne autorité français yi ñoom ci seen wàllu bopp dañ cee daal di ànd mais lu leer ba am daal moom mooy que ne actuellement délinquants yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réewu Sénégal fenn rek moom mooy seen aljana ci àdduna bi te moom mooy France te ne li ni mel moom moo sabab ñu bëri ci ñoom bu ñuy daw foofu lañ bëgg a daal di teeree ndax yoonu réewu France ak autorité yu fa daal di nekk nam mo lañ nanaa aar jëmale ko ci ñaawteef yi nga xam ne moom lañ amal seen propre réew te muy réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.